fente ma wax ko ci français merci beaucoup Diaga Tubaka wa ma wax ko ci tukulóor jaarama Diaga albarka ma wax ko ci sunike Allah barko Diaga ma wax ko ci soosey indi maar Diaga ma wax ko ci séeréer ñoo ko ñaare Diaga ñoo ko ñaare Diaga ñoo ko ñaare Diaga Maria Sin muy su fige muy su fige maam ajum naar nga des noo jaar ka dem nga lambaay ngino ngin faramaren ngino ngin ngin faramaren Maria Sin muy su fige muy su fige maam ajum naar mi ci noo jaar ka dem nga lambaay la ci jub digin mbaay waxtaan rek joor dem ba digin mbaay balaago xoolal yaa ngi woy Séri Kiné yaay bali balaago Kiné Diouf Maria Sin may sa bige Maria Sin xanaa xamoo Kiné say sa ngay maamam am na ci ali noo may der ñàkk nay Papa Thion lu tax Papa ke baase koy Papa Thion dem na ni ali noo may ne sama baay jeewaaw cey ba way Keba sama waaji Maria Sin may sa biige We face the big Maria Sin ay waay indi ni Thion Ballago la ilaha illallah cey ngeen dëgg nag ajum naara nga des na njël ko di bala bay we jiido chenni ci Thion mënuma ko muñ mënuma ko muñ mënuma ko muñ sama yaram dafa daw en fi ma toogoon di seetaan ma xam ne yàlla rek kay buur yàlla yaay rabana Thion Ballago Papa Nero suma señor Papa ke bàyyi fii la ci jubu digin bàyyi boo dem ba digin bàyyi dama toog di leen seetaan ma dégg ci biir way bi nga ni Thion nee na Diaga yàlla du la fente jigéen bu nekk buy sëy ci biir néegu sëyam na jéem a def ni Diaga Thion ñaanal na ko yàlla du ko fente yàlla du ko fente bur yàlla du ko fente
pour yàlla du la fente jigéen buy sëy ci biir këram war na fexe borom këram ñaanal ko dëgg naa ci biir way bi ñu ne coon nee na jaag billaahi dafa waat ni bur yàlla moom du ko fente su ngeen amee seen lu xam ni jaag bur yàlla du ko fente coono ko ñaan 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 mar yaa si may sa biige yasi far yu ñaalu gi naa ko daan Keba Seck yu sama baay jee Maria Sin mi si dige maar Maria Sin mooy sa bige maar Xuman Xurab aja naar mi ci no Xurab jarka dem nga lambaay yow ngiit noo ngiit nooy ngiit neey ngiit noo Xurab kati mokum yaay Ousmane tuuti balago yeksil Keba yeksil Maria Sin mi si dige yeksil mi si dige Maria Sin aduna yeksil nga des door njëkk dem ba Calambaay ndiin Faramare siri kumbala ube akubu kumbala ube waaw Abdalaay daramba ma jël Matar ak Jaara ma jama yaasi daawul ma solodo ilmaanay saba aja tey siire abami sama gome lii la yàlla dogal waaye seen bëti gàlle dootuma fi gëj ndekete nii lay mel ndekete nii lay mel neexa ndekete nii lay mel dootuma fi gëj kër gaa ngi góor ndekete nii lay mel lii dafa neex jigéen ju mën góor jaay ñoo ma njaga duur ngoone yaay jàpp Ibu Nduur mbokk ndey sey na fu jaratu ndey soxna Abi Nduur mel mooy jaay seen yaay buur ndey soxnaay seen yaay Ibu Nduur Yuusu jàmbaar la sama waa jaa ngi Ibrahima Nduur jàmbaar la njaga Njaga duur Nduur jàmbaar la Buuba Nduur jàmbaar la bilaay dooti ma fi gëñ ma Samira yaay Keba Maria Sin ndekete coo bàyyi na fi ay référence ay waay Abdalaay Daramba Maajoor ak Matar ak Daaro ma Demba Yaasin Daaro ma tulondooy yaayu Elimaan ndey soxna buub la ñu woy sa yaay Elimaan du la ñu woy sa baay booy Ardadal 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 ñu jëm Fuuta ñu jëm Fuuta sa kër maam ñu jëm Fuuta sa kër maam anda delli yaa ko moom ay jële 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 jëm Fuuta ay jële cey yat ma caam ñu doxal yat ma caam yat ma doxal ñu dem ñëwal Baba Fall mairie Medina Baba Fall sunu maire sama waajee ko rek monsieur le maire Baba Fall mairie Medina yat ma caam yóbbul défini yaay défini gis ngeen ni muy neexee et défini wango